bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabilalamin walsalaatu wassalaamu ala almabuusi rahmatan lilaalamin muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain seen mbokk la imaam Ahmadou Mokhtar Kanté moo leen di wax yéen ñëpp fu ngeen mën a nekk ci àddina bi wërngal këpp di ñu déglu moo xam Sénégal moo xam bitim réew di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di ñaanal sunu bopp di leen ñaanal tawfiq di sant sunu borom subhanahu wa taala bi nga xam ne mooy almustaan lu mu def jàppandi mu sotti lu mu dëgalul loxoom ci waxin du antu du sotti moom nag moo ñu may wér ak tal ak aslëf ci xam-xamul islam bu ca la ñuy tibbee li nga xam ni moom la ñuy laay biir sunu bopp lu jiitu ñu leen ni laay biir ndax ñun day tanewuñu kenn. su ko defee ñu ngi sant sunu borom subhanahu wa taala di ko ñaan mu boole ñu ci jaamam yi nga xam ni lépp loo xam ni mi ngi koy sëmbërtal ci seen kaw ci ay man-man ay xam-xam ay am-am ñu ngi koy sant ci di ko jëfandikoo ca la mu gërëm di ko ñaan moom subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq boole ñu ci jaamam yi nga xam ni bu nattu ñëwee musiba ñëw balaa ñëw jafe-jafe ñëw duñu saalit duñu fettirlu duñu ñaaw njort ci borom bi subhanahu wa taala duñu am yaakaar bu tas ci moom waaye dañuy am sabrun jamil muñ bu rafet ba nga xam ni borom bi subhanahu wa taala teggi na boobu jafe-jafe ci coobareem di fàttali sunu bopp di leen fàttali nañu wàccoo ak geste barrière yi mel na ni feebar bi mi ngi dellu ginnaaw bu baax ci réew mi alhamdulilah sant borom bi la subhanahu wa taala waaye mën nañu jàpp ne ñàkkul ne wàccoo ak geste barrière yi am na lum ci def kon nag nañ ko continuer respecté te di ñaan lii ñuy seetlu boroom xam-xam yi ak kilifa yi nga xam ne ñooy toppatoo mbiru Covid 19 bi ci réew mi luñ ñu wax ñu defee ko noonu te bañ koo sàggane su ko defee nag léeg-léeg ñu seetlu ñoo xam ni dañoo am ndomba tànk ñoo xam ne ay kilifa lañ ñoo xam ni ay mbooloo dañ leen a topp nga gis leen ñoom seen bopp ci télévision yi ci vidéo yi ñu ñàkk a sàmmonte ak geste barrière yi loolu nekkul lu rafet ndax ñoom dañoo war a nekk misaal ndax nit ñi di roy ci ñoom kon loolu lu jara bàyyi xel la wante ala kulli xaal mosoon nañ leen ko wax ci benn audio na ku nekk sa magum bopp boo nekkee mukallaf yaay nekk sa magum bopp lu nekk nga xam ban taxawaay nga ci war a am boo ko xamul nga laajte ko ña nga ko war a laaj te taxawaay boobu kon loolu lu am solo la lu ñu war a bàyyi xel la ku nekk su ñun tey am na loo xam ne doo ci xaar kenn am na say soxla yoo xam ne doo ci xaar kenn da ngay jóg lijjanti laajte ngir mu mën a sotti kon su ko defee bu loolu jiitoo mbokk yi xam ngeen ni fan yi ñu ngi doon waxtaanee ñaawteef boobu nga xam ne mën nañ ko tuddee crime dëgg la mën na am àtte ku faat bakkan mooy ñaawteef boobu ñuy wax viol siif nit sëy ak moom wala dugal dara ci awraam ngeen baal ñu waxin bi jaay ko doole yóbbu fitam ërtal ko bett ko ak lépp rek lu mel ni loolu boo ko defee jëme ko ci benn doomu aadama muy mag muy ndaw muy góor muy jigéen day dugg ci biir ñaawteef boobu ñuy tuddee siif ñu koy tuddee viol képp koo xam ni def nga loolu def nga lu ñaaw a ñaaw loo xam ni war nga gaaw tuub ko bu fekkee nag da nga nekk ci réew moo xam ni charia moo fay atte bu fekkee loolu daal fés na ba charia ñiy atte charia jot ci ñoom ñoo la war a teg daanu charia te daan bu tar lay doon ndax loolu ñaawteef la bu doy waar ndax du rek sax njaaloo waaye dafa ànd ak toroxal doomu aadama xam nga njaaloo
mën na nekk diggante ñaari nit yoo xam ne ñoo ko nangoo defal seen bopp, ñaari mag njaaloo loolu ci boppam ñaawteef la, waaye viol nag moo gën a doy waar ndax njaaloo la ndax yaa ngi sëy koo xam ni du ci biir li sharia tëral ne ci diggante bii ci tëralinu sharia ci sëy jëkkër ak jabar la loolu war a am, nga def ko ci beneen cadre. waaye nag rawatina nag li ma wax léegi bett bi ak jaay nit ki doole ak tiital ko wala sax nax ko bu dee xale, naxe ko alal wala leneen lu mën a doon ba def loolu ci moom, kon loolu day yokk ñaawteef. kon ñaawteef fu mu gën di yokk daan bi di gën di yokk. moo tax kooku nga xam ne dafa def ñaawteef boobu te ànd ak sagoom, fekkee àndul ak sagoom loolu beneen atte lay doon, loolu dañ koy seet. bu fekkee moo ànd ak sagoom def ko, kooku li ma bëgg a wax fii ci ne ku àndul ak sagoom mooy koo xam ni maanaam xel bi dafa dem. waaye ki nga xam ni dafa jëfandikoo ñoll lu ñuy wax sàngara wala drogue wala yu ni mel, def loolu donte woon ba mu koy def àndul ak sagoom ndax dafa jëfandikoo loolu, waaye moo tey jëfandikoo ñoll boobu wala sàngara boobu wala drogue boobu, kooku tamit day am atte bu tar. kon ñaawteef la ndax lislaam ni mu wormale doomu aadama, rawatina nag ci tuut tànk yi ñaawteef bi day gën a yokk. gis nga kon viol lu ñaaw a ñaaw la, dafay boole njaaloo, boole jaay doole nit, boole dégg nga tiital ko, boole def ci moom loo xam ne ba àddunaam di tukki daanaka du ko fàtte. heure bu ci xelam demee rek àddunaam ndeysaan doy waar loolu. ak yeneen ak njabootam la noonu di nekkee ci seen biir nañ koy dundee ak yu bare bari yoo xam ne daal moo tax ñaawteef la foo ko natt rek daanaka weesu na fa. kon lu société bi war a jóg la jàppalante ngir xeex ñaawteef boobu nga xam ne mooy viol, rawatina nag ci lislaam. xoolal lislaam ni mu organiser lépp lu jëm diggante góor ak jigéen, dafay rafet. moo tax lislaam tere lépp loo xam ni day xiirtal nit ci di boyal bànneexu bakkanam ba muy xalaat di jëfandikoo cëram ak awraam ci loo xam ne yàlla gërëmu ko, rawatina nag lii ñuy wax viol. kon gis nga ne que lislaam li mu tëral rek nekk noonu la. te noonu rek la war a demee mbokk mi, parce que ki tëral mooy kan? mooy allah subhanahu wa taala, mooy ki nga xam ni mooy rabbul alamin, ki nga xam ni alaa yaalamu man xalaq, xam na doomu aadama mooy lan, moo ko bind. te moom xakim la, sage la, lu mu tëral rek noonu la. rahim la, rahman la, ku am yërmande la. kon lu mu tëral tam yërmande mi ngi ci biir. kon lum ñu sant nañu xam ni def ko moo gën ci ñun, lum ñu tere nañ xam ni jàpp suñu bopp ci loolu moo gën ci ñun. kon tam ci wàllu sëy na mu tëralee ne góor ak jigéen nañ ko def ci cadre mariage, noonu la gënee. buñ ko defee fudul foofu rek gis nga jafe-jafe yu dul jeex lay andi, jafe-jafe yu dul jeex lay andi. moo tax kon nga gis ne lépp loo xam ni day xirtal nit ñi ci di boyal seen bànneexu bakkan ba ñuy bëgg sëy ci loo xam ni daganul, islam da koy araamal. te jullit bu góor ak jullit bu jigéen du ko def, du ànd ak ñu koy def, du ko xumbal, du ko jege. kon loolu mbokk yi lu jara bàyyi xel la. ko defee ñi nga xam ne nag ay tuut tànk lañ, ñooñu mag ñi ñoo leen war a taxawu. mag ñi la ko yàlla di laaj yowmal qiyaama, mag ñi la ko yàlla di laaj yowmal qiyaama. moo tax léegi bu ñu nee xale yi lii xale yi lii, man saa su ne dama naan ana mag ña. xale bi di def na lii ci quartier bi, ana mag ña, ana ay magam, ana ay tàntam, ana ay bàjjanam, ana papam ak yaayam, ana ay nijaayam. loolu lu ñu war a laaj la. xale bu jékki-jékki rek def dara jóge wu ci asamaan ne pëtt ci kaw suuf, ana kër ga mu jóge, waa kër goo ñan lañu, nan lañ ko yare. loolu lu jar a bàyyi xel la. kon li ñuy wax responsabilité yi lu jar a bàyyi xel la. kon li ñuy wax viol tey ngir ñu mën koo xeex ba mu jóge fi wala boog mu néew loolu nga xam ne boo ko déggee benn yoon balaa nga koy déggati, fokk ku nekk jël responsabilité am, rawatina viol ci lu jëm ci xale yi nga xam ni gëstu yi li mu joxe ñi koy toppatoo di ko jàngat day wane ni ñi koy faral di def mooy ñi nga xam ni dañoo jegante ak xale bu góor bi, tout tànk bi wala xale bu jigéen bi. kon ñooñu war nañu gën a seetaat seen bopp. kon loolu ci biir famille bi war nañ gën di ko waxtaanee ba ñi nga xam ni ñoo
yilif famille bi jëkkër ji ak jabar bi ñu jël seen responsabilité gën di bàyyi xel comportement wu waa kër gi ak ñi fay dugg ak ñiy dugg ak ñiy génn ndax yéen sa salaam la mu waxoon ne ad dayuus laa yadxulul janna dayuus du dugg aljanna saxaaba yi ne ko luy dayuus am nañ ci xalaat nii rek ci làkku arab waaye lan nga ci jublu mu ne mooy koo xam ne luy dugg sa kër ak lu fay génn nga yemale maanaam bu dee lu baax baax na bu dee lu bon bon na tey jii xoolal tey kër yi ni ñu koy fréquenté bëri na loo xam ne tey bu ñu la ko nettalee ci affaire viol boo ko toppee ba topp di nga gis ne càggante am na ci biir kër ga soit mag ñëpp dem bàyyi fay xale wala boog am benn waay bu doy waar boo xam ni dañ koy bàyyi mu ñëw ci kër ga te la ñuy nettali ci moom rafetul wala yeneen ak yeneen yoo xam ni topp ci détails yi taxut a jóg audio bi mais responsabilité parentale boobu ñuy wax lu ama am solo la comme ni ko dayus boobu waxee ak yéen sa salaam nu mu ko waxee ci xadis bi nga xam ne jullit yëpp xam nañ ko mu des est-ce que ñu ngi koy jëfandikoo kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati ku nekk ci yéen sàmm la ku nekk ci yéen sàmm la rawatina kon mukallaf lañ ci jublu mukallaf bu nekk sàmm la xale moom dañ koy sàmm xale du mukallaf kon xadis bi mukallaf yi la jublu ku nekk ci yéen sàmm la te sàmm bu nekk dañ koy laaj la mu doon sàmm li ëpp solo ci doomu aadama di sàmm mooy beneen doomu aadama bu muy sàmm du alal ak yeneen mais du beneen doomu aadama bi ngay sàmm mooy ki nga xam ni yaay bàyyam wala ndeyam wala magam wala tantam wala nijaayam kon nga war ko taxawu sàmm ko kon léegi ana mag ñi est-ce que ñu ngi sàmm boobu dafa am lu mu laaj kon nag mbokk yi loolu danañ ko gën a faram-fàcce ci beneen émission bi ñëw incha allahu taala ngir ñu gën a mën a xam nu ñu war a taxawaay boo xam ni dana mën a delloo ginnaaw bu baax a baax ñaawteef bi nga xam ne moom la ñuy wax viol wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.